Seydi Mbay di sawaay moom Serigne Babacar nga dénk koy cumikaay loo di ragal ak tiit sama yelay xeelu keroog yowmal xiyaam Serigne Babacar Si Mam Mor Njaay Sam nee na ko fi xamul dena réeré koo fi ni dina tiit koo fi joxoñ baaraam billaay mu jox teelu def leen ni ngir Serigne Babacar ñu ni joolaay lu ngeen xam ci Serigne Babacar ñu ni jijoo moo jaasin ndeyati Serigne Babacar Si ba bañ alquran ba bañ sunna kilili kelalan ku demba sajjan kaana ku demba sajjakala wiican kaana ku waaw jingaa fooli daa ñu ni soose yi lu ngeen xam ci Serigne Babacar ñu ni mu bettoo la maati Serigne Babacar ke baa ko toowala maati ñu ni pël yi lu ngeen xam ci Serigne Babacar ñu ni ala suko ala maaw gàccaton ngare gaay neddo fof umbe kooten galle Serigne Babacar Si Seydi andendelaak arja het galle khalifa Quran hadis kay uheen galle Serigne Babacar Si ñu Serigne lu ngeen xam ci Serigne Babacar ñu ni afaax Serigne Babacar ote ni amosa ñu ni njaago yi lu ngeen xam ci Serigne Babacar ñu ni noko tijiyar ma de di bañ Serigne Babacar noko karkiñaan ñu ni France yéen a colonisé Sénégal lu ngeen xam ci Serigne Babacar ñu ni il est le marabout le plus élégant le plus éloquent le plus intelligent le plus insolite de tous les marabouts du Sénégal. Il est la lanterne des docteurs du savoir lorsqu'ils sont dans l'impasse. Il est la source des deux mers, la charia et la haqiqa. Le grand homme n'est jamais connu dans son propre fille. Si vous ne connaissez